ko ñamal tuuti dama ko ñamal tuuti wala ya mu ci gisal waral bi na ñëw danga koy ñamal tuuti ma ko jëb fat ba day sat mo doon jox xaale moom sa Aziz ala saba ali ma jigéen mala min fatil ma sara ko mo yónni woon doo ñoom te du lu yow yàlla ba ngay ñoom mu soo ko min bare xoolal nan nga mu dem ne wala ya ma yónni dabaay mën na ngunu dabaay mën na mu yaay wala bi lay ji ay na foofu waa jaaji sama rakk ji may ci turam oui ay do ko bin bare suma yaay di Soda dañuy bàyyi Boubacar heure liggéey dafa jot du may ko tuuti Boubacar merci beaucoup Soda kii sama rakk kii sama doom suñu père Boubacar Diallo ñu ngi lay jox sa wàccuwaay mais dama fekk ni sama gaal la ngir ok suma yaay di demal si sama gaal ok kii yéen a bokk ndey ay ah maa ko xam yaa ngi ci congélateur yi ci man yaa ngi ci climatiseur yi sama rakk ci bu ma demee sama kër ngay toog et merci jërëjëf merci beaucoup. père Boups dama bëggoon saa kaddu ci Baye rek. ci Baye balaa may jox yaay nga Baye ñoom ñu dem parce que suñu jigéen gi dañ koy ñaanal suñu borom bi dimbali ko mu koy def ay ati at. amiin ndax jigéen ju mën góor la li mu def ni yombul muy Dabaye Events. yëkkati Soda Bousso man ma bàyyi sama rajo bàyyi sama télé bàyyi sama liggéey ñëw ci moom dafa fekk ni dama ko estimé. te ndaanaan yi war a ñëw yegg see guñu. mais ñëpp xam lu tax ñëpp ñëw guñu. ndax Baye da di doomu Géejawaay. dëgg la Dabaye nekk doomu Géejawaay. dëgg la man may doomu Géejawaay. dëgg la kon tey c'est le Géejawaay kiy gañ. dëgg la mais nag Baye bu ñëwee. aha ànd ak délégation bu mag bi. aha nag ñaa xarañ loo bu lis ñaago. dëgg la te fu mu toll nii ku ne dégg na ni. waaw daan. ay merci loolu bari na loolu bari na Dabaye mën ngaa jël kaddu gi le zilo ñuy soog a dem ci stand yi. Alima Jigéen Njaay Alima Jigéen Njaay Abdou Sega Khoudia Diop la sa yaay tudd doo tuuti ci réew mi ni tey am kilifa man xam nga laa la bëgg am kilifa te am kilifa yi am solo boo ko amee am nga solo référence nga ci réew mi am kilifa Aziz Ndiaye sa idole amoo idole ci réew mi am kilifa laa la bëgg kay ko
ki muy jëndee ñoom ñaari moom bu jaay baat xadi yaay Muhammad waaw docteur cameraman Baye yaa tuuti rek Khady Khady tuuti rek Khady jël ko moo gën dugal ko fenn dégg nga loolu lii bokk la ngay daw li lii traite la Adi Njaay daggal ma Lamine Fatim Bakary borom esali jigéen ji bari jom nee woo yàcc ni muru mu fanaan damay xaar samay mag dimbali ma daggal ma Lamine Fatim Bakary daggal Merci. Time idem. Harjato mon xari jemme tike xari jemme yaay ani ma gay ku la wadde ma jigéen caw rar gannaak saman gannaak sopu gannaak saman ganno xale bi doon na joma ngi nii ajaatu ay say sayay walo walo bi ci kordaama may bi jurbel ngay sango lay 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 alaaji jibi maaray sa baay moom lañu jagaajal barki demoon yaay yóbbu Tuuba te neeguñu koo suul sa yaay liggéey lii soppu gannaak sa man ganna yaa teral sa yaay waaye jigéenu bay aale jaay lay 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 ànd bi mën naa ne Lamine Fatim Bakary yaa am kóllëre dóoru damay yaa jàppale damay yaa taxaw damay talibe Serigne Babacar Sy Malick di faa gay dem ci jawaar góoru Xadi Mbay Jaay góoru nay Anta yaay góoru damay ewa Lamine Fatim Bakary soppu gannaak sa man gannaak may bi jurbel ngay sangoo ay say say xam nga bu mu toogee ba tey jógul ay yaa kulli ay say say soppu gannaak sa kontaan ci yow Sodo Bousso Dabay ne woon na ma yaa koy waxal Sodo Bousso Dabay ne woon na ma yaa koy waxal magam yaay seddoo yow la jox kàddu Sodo Bousso salaamaaleykum. Diallo baat bi jugagul waaye bu ñu gisee mbir rek moo ko waral man caaxaan yëkkatiw man farata bu ma yëkkati du ma nitu sunna kii dafa jar a jàppale dafay nitu jom kii dafa jar a soutenir une femme battante qui peut travailler sans relâche et sans répit jar naa jàppale kii ambition mooy réew mi rek lu mu si tëgg ñëw na waxtaan ak man ak jigéen du sell kii bari jom te kat gaay li fi xale yi def man def naa ko man moo tax xale bu ma ko waxal dëgg la kon dañu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm doom nag yàlla lu mu mel ndeyam la dama yaa maa dégg ki jëra waxal tey nag mooy ki la jàppale ba ko def lii du maa gis ci jóor di toog ma Lamine Fatim Bakary
sama rakk damay gëstu sama kër lay ñëw toog sama rakk ju ma foog yow da nga jar a jàppale moo tax sama jël budget jox la dana demal xam nga ne doo ko ruslu bi laa si jox dana la demal nga yokku mbër yi yokku ngemb yi yokku sabar yi yokku géew ko yokku gam-gam ya mbokkum ndeyam ñaar mu xuy di rek Fatma la tujur ko de sàmm dama koy ñamal tuuti dama koy ñamal tuuti xol bu foor lool di ñaanal soxna Dabaye lii mu tàmbali ci bisu alxames bii tey bokkoro muy jeex succès bu mu ci masa la ko suñu borom gën a ful Dabaye nit ku baax la nit ku dat nit bu yaru la waaye li ñu gën a remarqué ci moom mooy njàmbaaram mooy bravoure am waaye dafa nekk jigéen bu nga xamante ni xamewul genre bubs mooy su ma doon góor adduneew ku mu teg waar ci toolu lu baax ci toolu réew mi toolu développement nga ni duma ko bay bu ko adduneew téem rek yow ñaar dal na la déjà bu njëkk bi mooy da ngaa daw ndogalu yàlla bi ci des mooy da ngaa weddi sa bopp te nit nag du weddi boppam moom jigéen la xale la waaye actrice de développement la bokk na tey ci ñi nga xam ni yàlla defal na leen sutura defal leen kaaraange li ñu gën a marqué ci moom avant may ñëw ci message bi ma bàyyi wax mooy moom gëm na ni au Zambie la valeur de l'homme n'étant point le nombre des années gëm na ni aussi réew mii di Sénégal tey jigéen ñi fi nekk ay femmes de développement cër ak sañ-sañ ak yaakaar bi ñu am ci ñoom moom Dabaye fekk na macha allah bi ko yàlla boole ci famille bu baax mu am ay waajur yu tedd yu ko gërëm di ñaanal ko dinaa ci ñëw tey war na mën a taxaw organiser lu mel nii kon Dabaye sa frère sa mag sa waxtandoo sa confident ku la bëgg ku la teg ci considération bu rëy di El Hadji Baye Alé Ndiaye bii taxaw bi muy ñëw dafa tàggu ay mbokkam ay frère am El Hadji Massata ñaanal ko El Hadji Abdoul Aziz Alé ñu ko loolu ñun sawar nañ ci Babacar Ndiak ak famille bi yëpp rafet lu lii nga xam ni tey Dabaye yëkkati na ko jël honneur bi jël li nga xam mooy parrainage bi jox ko El Hadji Baye Alé Ndiaye bii taxaw Baye Alé Ndiaye mën nañ koo compter ci moom ni ndaw lu bëgg boppam la ndaw lu bëgg réewam la waaye ku jubóog Sénégal la au-delà de talibé Cheikh bi mu doon c'est un acteur de développement barki dem maa dégg le président de la République muy wax naan réew mi pour mu dem dëgg il faut ñu compter ci